sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak ñaar ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. ñaar fukki fan ak ñaar bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bés bi maa ngi muslu ci baati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mësumaa gis fu gët di tege lu dul ne bàmmeel moo ci gën a ñàng. xadiis bi ibnu maaja nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa raaytu manzaran qattu illa wal qabru afsahu minhu rawahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h29 benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. takkusaan 16h29 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñeent. timis 19h10 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili. gee 20h21 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. di so 19h06 juróom ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.